cadeau bi nga xam ni moom la Amina defal tey ci bés bi mu nekk cadeau bu la xam naa bu la touché boo xamante ni tey ci coulisses yi ñu ngi doon hésité sax moment bi nga xam ne lan lañ la ko waroon jox parce que dañ doon bàyyi moom lu mu la yàqal mais gis nañu ni vraiment say waajur quitté nañ la mais dëgëraay bi nga war a am yaa ngi koy am ba léegi waaye lan ngay wax ci cadeau googu tey. waaw am naa contentement ci cadeau bi et puis on n'a pas le choix dañuy dund on n'a pas le choix. ñoom loolu mooy seen fierté waaw mais kontaan naa ci cadeau bi trop sama yaay ju rafet ji macha allah waaw bu ñu gisee photo bi sa fit bi rëf la def dafa rafet macha allah waaw. yal na yàlla defal la jàmm. waaw góor jaajëf.
beaucoup. Merci d'avoir invité Nassa comme une fois de l'équipe. Merci Boubacar. Mais mon ami, taxawal foofu. Alors gars yi dañoo am benn cadeau pour yow. Le comité Miss Sénégal a choisi de vous offrir un cadeau. Wally, nous savons que vous êtes très engagé et que la jeunesse vous adore, vous aime bien pour ce que vous incarnez. Sachez que chaque Sénégalais est fier de toi, est fier de tout ce que tu fais, de tout ce que tu entreprends. Si vous êtes fier de Wally Ballago Seck, j'aimerais vous entendre l'applaudir très fort. Magnifique ce garçon, le comité Miss Sénégal, par le biais de la reine ici présente, a choisi de vous honorer pour vous dire que vous n'êtes jamais seul et vous ne serez jamais seul. Vous serez toujours avec nous. Vous avez tout le peuple derrière vous, la reine.